et 1500 mètres carrés sur la Petite Côte. Aux membres de la fédération, 1000 mètres carrés et 50 millions. Aux autres membres de la délégation, 500 mètres carrés et 20 millions, toujours sur la Petite Côte. Au ministère des Sports, 305 millions pour des primes pour l'ensemble des agents du ministère et des terrains aux membres de la délégation ministérielle qui a accompagné l'équipe au Maroc. Mbokki Sénégal, yàggul dara daanaka matul weer ñu joxoon suñu gaynde yi raaya gi ñuy dem Maroc sas leen sas gu rëy wax leen ne fii ngeen di dem ñu ngi xaar ngeen yëkkati raaya réew mi waaye ñu ngi xaar ngeen teewal ñu taxawaay goo xam ne dañ ciy jaar nawe Sénégal respecté leen taxawaay googu ñu doon xaar ci yéen matal ngeen ko ci seen njàmbaarte ci biir terrain gi ci seen yar ci biir terrain gi waaye tamit ci bitig terrain gi bi ma génnee fekk na gañe ngeen sénégalais yi ñëw fii di feetoog ñun dama wax ne ñi ma doon gis ñuy xeex ci biir terrain bi di football weesu na rek ñi doon liggéey di football ngir gañe waaye ñu doon liggéey ngir défendre suñu honneur ñi doon xeex ngir défendre suñu dignité te matal ngeen ko mbégte gi wone lii nga xamante ne mooy seen ndam ak li leen sénégalais yi won tey ak bi ngeen egsee biir Sénégal ba tey day wone njukkal gi leen askanu Sénégal amel yéen ñëpp xam nañu ne fi ngeen jaar ci ba gañe yombul woon ndam lu ne ci xeex ngeen ko amee ci fula gu mat sëkk ak ci taxawaay gu dëgër ngeen ko amee ci biir terrain bi daje ngeen ak équipe yu xarañ daan leen gis ngeen jafe-jafe yu nekk ngeen teggi leen waaye tamit am ngeen taxawaay guy wane ne bi ngeen di dem ci esprit d'équipe maanaam da ngeen booloo ànd di jogandoo di daanandoo di jogandoo di dóorandoo di xàcceendoo di dóorandoo final bii ngeen gañe nag dafay wane ne que match bii ngeen di liggéey gën na leen wan li ngeen mën a am fépp fu ngeen dem ci biir àdduna fépp fu ngeen mën a dem di xeex fépp fu ngeen mën a dem di football Sénégal dina nekk seen gannaaw ni mu gënee nekk ni mu yàggee nekk seen gannaaw di leen jàppale mbégte ngi ngeen jox sénégalais yi weesu na sénégalais yi nekk ci biir Sénégal kese waaye fu sénégalais yi nekk ci bitim réew bokk nag sénégalais yi nekk fii ànd ak yéen booloo bokk mbégte googu démb ci guddi du Sénégal rekk moo nekkoon waaye Sénégal guy gañe moo taxawaat Sénégal gu taxaw ci yoonu ndam ab askan gu booloo am benn jëmukaay am benn gis-gis am benn objectif boo xam ne bu ñu booloo xàcceendoo doorandoo dañ koy yëkkati te dara duñu mën a të moo tax ma bëgg a njukkal ñépp ñi nga xamante ne ñëw nañu teew ci bés bi di sénégalais yépp fépp fu ñu mën a bokk ñëw nañu wane ne tey gi Sénégal moo fi taxaw kon weesu na li ngeen ñu jox weesu na rek coupe wane ngeen ñu ne que ndaw ñi jox ngeen leen repère jox ngeen ndaw ñi won leen ne que objectif yu gën a kawe mën lañ ko atteindre bu fekkee ne ñun ñëpp booloo nañu di ko jëmandoo uti ji waaye jox ngeen askan wi repère ne bu ñu booloo tamit ci jàmm ci jàmmoo ci liggéey amul lenn loo xamante ne mënuñu ko jëmalee suñu réew mi kon am ngeen ndam wane ko ci sérieux am ngeen ndam wane ko ci respect bi ngeen jox seen adversaires yi te ñu delloo leen ko ñuy féliciter ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci biir terrain bi ak ci biti terrain bi ku nekk ci yéen ci place bu mu nekkoon am na lu mu contribuer ci victoire bii ngeen andi waaye ma bëgg a beral loxo kii di Pape Bouna Thiaw di sélectionneur national
wane ci dalam wane ci rigueuram wane ci xarañteefam ne groupe bii mu tabax nii respecter identité de joueur bu nekk mu am lu mu jële ci yow mu bokk mu am luy contribution am ci luy andi ndam ni mooy leadership ak gis-gis gu leer ak déglu ak méthode moo ñu ko may di féliciter le président de la fédération sénégalaise de football di Abdoulaye Fall ak dirigeant yëpp ak techniciens yi ak personnel administratif yi ci liggéey bi nga xamante ne jur na ndam lii ngeen andi tey waaye di jaajëfal bu baax madame le ministre de la jeunesse et des sports ak gouvernement bi yépp ci njiital Ousmane Sonko di premier ministre ci taxawaay gi ñu taxaw équipe bi ci bu ñu jógee Sénégal ba tey ci investissement yi ñu nekk di def ci football bi ak ci sport bi ci façon générale te fas yéene ko wéyal waaye tamit di jaajëfal bu baax kii di ministre de l'intégration africaine des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur à travers madame l'ambassadrice du Sénégal au Maroc bi taxaw équipe bi taxaw supporters yi waaye taxaw ñëpp fàttewuma tamit supporters yooyu di ay jigéen di ay góor di fii ak feneen nekk di pousse jusqu'à la dernière seconde ci finale bi ànd ci gëm-gëm gu mat sëkk bu ñuy pousser équipe bi ba fu mu yem tey di sant bu baax di rafetlu liggéey gu am solo bi tamit suñu journalistes yi def fee ci Maroc ak fii ci biir réew mi gunge équipe nationale bi joxe information yu leer yu dal xel ba lépp loo xamante ne xew na foofu ak fii ñu xam nu mu demee muy seen contribution ci ndam lii ñu am tey waaye balaa may jeexal dama bëggoon rek mbokki Sénégal ngeen may ma beral loxo kenn ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sargal tey muy kenn koo xamante ne ci pas-pasam ci taxawaayam ak ci attitude am dafay nekk koo xamante ne ku ko gis may ko cër gu mat sëkk ndax loo xamante ne loolu la taxawee ci jël responsabilité am marqué nag final bi di Sadio Mané bu mu ñëwee ci équipe nationale bu tey wane na exemplarité wane na constance bi tax mu nekk ci ñoo xamante ne gën nañu leen ràññee ci football ci histoire taarixu Sénégal fii waaye ci Afrique ak ci àdduna bi yépp wane na lan mooy nekk leader mooy gis-gis gu leer mooy jël décision gu leer mooy yóbbaale nit ñi ci foo xamante ne foofu mooy entraîner ci parcours boo xam ne mooy jur ndam li kon ci turu Sénégal ci turu askan wi ak sama tur ñu ngi koy njukkal di njukkal groupe bi yëpp waaye tamit yeneen cadre équipe yi di Kalidou Koulibaly di Idrissa Gana Gueye waaye tamit di Edouard Mendy ak yeneen cadre yu nekk ci équipe bi yëpp balaa may jeexal dama bëgg tamit beral loxo ñi nga xamante ne ñoo doon organiser Coupe d'Afrique des Nations bi muy waa Maroc nu ñu dalalee équipe nationale du Sénégal ak supporters yi rafet na ndax teeru nañu leen teral nañu leen yàgg nañoo ñaanal ñu dajeek yéen waaye daje na ko yéen yàlla dogal na lu mu dogal xam naa ne nangu ngeen ko te loolu rek lañu leen mën a njukkalee kon ci turu Sénégal maa ngi jaajëfal bu baax Sa Majesté le roi Mohammed VI ak askanu Maroc bi yépp ci seen teertu gi ak ci ni ñu taxawoo suñu équipe nationale bi di wax gaynde yi taarix bii ngeen bind andil ñu ñaareelu bidéew ci suñu maillot bi luy des la ci taarixu football ci fii Sénégal ak ci feneen kon ci turu Sénégal ci turu askanu Sénégal ak ci sama tur maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ndokkali di leen sant bu baax a baax a baax di ñaanal nag ñooñu nga xamante ne ay wéy dawla nañu demoon supporter ji yàlla moomee leen foofu kenn ki di Aïda Samb Faye Samb di étudiante Sénégal foofu ci Maroc waaye tamit keneen ki di Cheikh Charles Diouf wàññeekoo foofu ci Maroc kon gaynde yi ñu ngi leen di ñaanal ngeen delluwaat jàmm ci seen njaboot delluwaat jàmm ci seen club yi di leen ñaanal saison bu baax ngeen yàlla musal leen bu baax a baax ñii nga xamante ne amoon nañu lu leen métti wala ñuy xaw a tawat yàlla may leen wér-gu-yaram
ñi gaañu yàlla yëkkatiwaat leen bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah